ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. الرحمن الرجيم وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الخلق yéen a ngi ànd ak seen bu mag bii di Gueweul صاحب Noble الحق TV محمد بن عبد الله ci xutba وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu lislaam nuyu bi gën a sell mooy nuyu bi ñu suñu borom subhanahu wa taala boole mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi leen di dénk ak ragal yàlla di ko dénk suñu bopp di leen wattandikuloo mboolem luy waral merum yàlla ci yéen wala mu koy waral ci seen jamono. la ca gën a yomb gën caa jege doomu aadama moo di aw làmmiñam. mbokk yi ñu ngi leen di wattandikuloo lor ji làmmiñ mën a lor doomu aadama muy cër bi nga xam ne mboolem njariñ dajale na ko waaye mboolem lor dajale na ko. cër bi nga xam ne mooy tax nit ki doon jullit mooy tax nit ki wet ndax ci ahkaamu shari'iyya yi yépp balaa benn ñu lay teg benn da ngaa seede ci saw làmmiñ ne amul benn buur bu dul yàlla seede na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndawama. kon làmmiñ woowu mooy cër bi nga xam ne mooy dugal nit ki ci lislaam bu demoon ba wax lu ko ci génn it làmmiñ woowee moom lañ mën a wax ne moo ko ci génne mooy li gën a mën a jubal aw xeet ci bu ñu fexee ba làmmiñ yépp di wax aw yiw. waaye suñ jamono jii ñu suñ borom nattoo moom daa mel ni wax lu xaraam wala wax lu ñaaw moom dañ koo daganal ci doomu aadama yi. day mel ni tëdd wala toog sa biir néeg ubbi sa téléphone lu la soob nam la neexee nam la soobee ak nam ko bëggee seetoo ci sa digganteeg suñu borom subhanahu wa taala seetoo ci sa digganteeg mbokk jullit ñi muy tàbbi ci seen nopp seetoo ci sa digganteeg yow sa jëmmi doomu aadama ji nga war a sàmm sa wormaay bopp seetoo ko ci. daanaka rek day mel ni wax la soob moom luñ daganal la ci suñ jamono ji amul daanaka ku ci mucc bariwut. man ngay sell lool di jiima topp suñu borom waaye nag aw làmmiñ moom sàmm ko ba bañ caa wax kenn wala wax ca lenn lu wër day mel ni lu jafe la. ni ñu nii ne ci suñu borom subhanahu wa taala ni muy baaxoo wax ci alquran buy wax ci nit ñi li nga xam ne seeni jëf la leen mën a tàbbal àjjana la'allakum tuflihun lay wax léeg-léeg wala turhamun lépp rek léeg-léeg mën naa am yàlla bu leen ko defee yàlla yërëm leen. waaye ñi nga xam ne seeni làmmiñ dañ koo wattu ci wax ju ñaaw moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na texe nañu xam ne moom mooy cër bi gën a doy waar boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala ci la tënk mboolem cër yépp. bu jubee moom aw làmmiñ ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci xadis nee na ak gëm du am wala jëf du sell du am mukk lu dul ab xol dafa sell gëm yàlla doyloo ko bàyyee léppam yàlla. xol bu mel noonu du mën a am mukk it lu dul aw làmmiñ dafa jub sell tudd yàlla gi la mën a texeel mooy yàlla gi nga xam ne ci làmmiñ ko def mu mën a mu gaaw ci texee de nit na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Muaz ibnu Jabal nee ko kuffa anka haada na nga fegal kii. mu ne ko waaw ndax ñun dinañ ñu jàppe li ñuy wax ci suñu ay làmmiñ. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nit ñi dara du leen këpp ëllëg sawara lu dul lañu góobe ci seeni làmmiñ lu góobe ci seeni làmmiñ moo di lañ waxoon ci àddina. laa yastaqimu imaanu abdin xatta yastaqima qalbu wala yastaqimu qalbuhu xatta yastaqima lisaanu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko waxe. kon nañu xam ne jëf ngir mu sell ngir suñu borom subhanahu wa taala nangu ko nañuy sellal suñuy kàddu
kaddu goo xam ne yëkkati nga ko jëmale ko ci sa jëmmi bopp wala nga jëmale ko sa ay waajur mu leer la ne ku leen ko teg mu naqari la ngal la mbokk bu ko teg sa moroomum jullit ngal la mbokk bu ko teg sa moroomum nit ni yow ndax la leen naqari kat moo koy naqari ku la xas nga mer ku la wax lu jaaru ci sa der wala ci sa mbokk wala ci sa ak moomeel wala ci say jëf yoo jëfoon ku la ci wax baat bu la naqari mu metti la na nga xam ne loolu yi nga yëg kat jullit beneen bi fakka salu wala bi nga xamal ay ayibam nar ko wuññi loolee lay yëg boo ko tuddalee suñu borom subhanahu wa taala yonente mu tedd bi dafa wax ne mbooleem cëri doomu aadama yépp bu ñu xëyee dañuy muslu ci làmmeñ ida asbaha ibnu aadam fa inna al aadaa kullaha tukaffiru lisaan cëram yépp dañuy muslu ci làmmeñ ne ko ragalal yàlla ci ñun ittaqillaha fiina ragalal yàlla ci ñun fa innama nahnu bika ñun kat suñ lépp fi mu ne ci yow la aju suñ lépp mi ngi aju ci yow làmmeñ fa in istaqamta istaqamna boo jubee tooñoo waxoo nit lu ko naqari defoo ko waxoo ko ci saw làmmeñ ñun suñuy cër say cër duñ tooñ duñ jubati wa in awajadta iwajadna boo joyee boo jengee walis dëgg bañ a topp dëgg ñu nit ñu jeng rek kon nañu xam ne aw làmmeñ lu woyof la lu yomb yëkkati la waaye nañu xam ne xéewal bu rëy la bu ñu war a sant yàlla ci niñ ko ci war a sant moo ñu jaamoo ko làmmeñ bi fexeel ba muy tooy ci tudd yàlla fexeel ba muy tooy ci fàttaliku téere yi nit ñu baax ñi rawatina Cheikh Amadou Bamba li mu taalif ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay salaatu ala nabi fexeel ba sa làmmeñ nga jooyal ko ci loolu fexeel ba mu tooy ci tudd jàng alquran jàng hadis wax lu baax te nga moytu tuddal sa moroom jullit dara loo xam ne lu yellul la ndax kat mboolem lu doomu aadama wax yàlla bind na ko ci barab ahsaahu llahu wa nasuuhu yàlla bind na ko doonte doomu aadama yi fàtte na ko yàlla bind na ko ci barab te bis lay xaar mu leeral ko ne ko barab sangam bis sangam yaa waxoon nangam ci diw sangam nañu moytu te ragal yàlla aji tedd bu gisee lu ayib ci moroomam jullitam da koy dogal ngànt waaye nag ku mel neneen moom lim yàkkamti mooy ku fakkasalu ba mu weer ko ba wuññi ay ayibam te ku ñàkki ayib amut suñ borom moo bind doomu aadama ci ak matati yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin bu leen taaxeloo ñu indi leen publicité bu am solo insha allahu rabbi yi ak Serigne Cheikh Amy Dieng borom déem gi borom fàccu ci aajo bu am solo kon yéen ñi nga xam te ni yéenay topp kër gi di Gueweul Noble TV loolu moo nekkoon xutba jumaay Husnul Maab bu Touba Ndiané insha allahu rabbi ñu ngi ci ànd ak yéen chaque ajjuma ci kër gi di Gueweul Noble TV na ko ñëpp bàyyi xel kon bu leen taaxeloo rek ñu indi leen lii di xutba lii di publicité bu am solo bi ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Amy Dieng borom déem gi borom secret yi na ko ñëpp bàyyi xel di ko am solo fekk ci aajo baan kenn du ko nattale ci Touba Ndiané. yàllahu bil Mustafa. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi jaaxle ak tiis jeex na ci seen bépp jafe-jafe Cheikh Amy Dieng borom def gis ñëw na ngir tàggale leen ak bépp jaaxle ak jafe-jafe àddina moo xam nga bëgg ku la seetal léegi-léegi wala sax ñu fanaanoo ko baa nga bëgg bayre ci sa bopp wala sa palaas ku bëgg kaaraange ngir sa bopp baa sa njaboot wala sax sa kër Cheikh Amy Dieng borom def gis amu ci moroom ku rab jàpp sonal la lool boo dikkee sa aajo faju ku bëgg a tukki ay këyit jafe la kuy layoo ji baa nga ragal kaso boo jëflanteeg Cheikh Amy Dieng borom def gis danga koy dégg rek waaye doo ko gis ku ñu liggéey ba léppam di yàqu baa sax nga tëju ba foo làmm mu dëgër ñaar ñu bëggante te neexoowuñu wala sax ñu dëddale leen lépp luy aar nit ak alalam gannaaw yàlla Cheikh Amy Dieng borom def gis moo ma ci doy te yemul foofu ndax am na suuraay loo xam ne boo ko suuroo tàggoog ñàkkum xaalis Cheikh Amy Dieng borom def gis mën ngeen ko fekk Touba Ndiané ci wetu hôpitalu Ndiané bi wala nga jokkoog moom ci numéro yi 78 296 55 84 wala 76 495 94 47 ak Cheikh Amy Dieng borom def gis ñagal sa bopp yombal sa àddina